Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokk yi di ginnaaw bi ñu sante suñu borom tabaraka wa taala di ko jéggulu suñu mboole mi rëcc ñu koy ñaan moom suñu borom jalla wa ala mu defal ñu alquranul karim di téeréem bu màgg bu tedd bi nga xam ne bii képp ku ko safoo yàlla safoo la, ku ko safoo wut yàlla safoowu la, ak koo mënti doon mi ngi noonu. kon téeréem boobu la ñu ñaan mu defal ñu ko mu defal ñu ko mu nekk la nga xam ni mooy dundal suñuy xol, nekk itam la ñuy niital suñuy xel, nekk itam lay jàpp suñu loxo dañu wommat fépp foo xam te ne fii fu ñu nar a jaar la, ndax képp ku alquran karim nekk sa gid kooku doo ma sa réer bu mukk mi ngi noonu. ko ñaan itam mu jullit salmalal ñu suñu yonent bu tedd ba salawaatu rabbi wa salaamu alayhi, yonent boobu nga xam ne moom doog mooy ki xamante ne ki ñàkk ko xam wóor, ndax bu nu duggee suñu biir bàmmeel moom doog mooy ki xamante ne ki moom la ñuy laaj ana na la ñu defoon ak moom. moo tax loolu la mag ñi xamoon, moo tax ñu teel a daw dem côté boobu. moo tax ci kër mag ñi amu ci kenn koo ci dem lu di nga fekk da nga mu def ab diiwaan boo xamante ne bi ay woy yoo xamante ne def ci tagg yonent bi alayhi salaatu wassalaam mi ngi noonu. yonent boobu itam dégg nga képp ku julli ci moom benn yoon bokk ci teraanga yi koy lii la yàlla di defal yow ci sa bopp, mooy day julliwaat ci yow dégg nga fukki yoon mi ngi noonu. daaw ci loolu ñu ngi ñaanal mbokk yépp rek tabaarkalla fépp fu ñu mënti nekk, yàlla musal leen aar leen ci lépp loo xamante lu yàq la mbaa fu yàq, yàlla musal leen itam dégg nga ci mbas mi nga xamante ne moo lëmbee adduna bi yëpp mi ngi noonu. boobu mbas moom ñuy tuddee Covid 19 jamil Covid nag ñu wax di boo koy bind ci lettre arabe yi da ngay bind kaaf bind waaw bind faa bind daal mu nga kon Covid ñu wax di kaaf gi moom kéefar lay représenté, kaaf gi kéefar lay firi. kéefar di seetlu ko ñaari xaaj, am kéefar goo xamante ne kii kéefaru xol la kooku yéefar la xalaat, am geneen kéefar goo xam sax day dal jullit ci boppam, mooy lan mooy kufru ni'ma, weddi ay xéewal waaw xéewal yi la yàlla defal waaye teewut nekkuñu xéewal yi ñu yàlla defal teewut saa bu ñu xëyee di gën a sori ay service am moom suñu borom. waaw gisuñu xéewal yi mu ñu defal, kooku tamit kéefar la moom. loolu mooy représenté kaaf bi. waaw gi ci boppam dégg nga li muy représenté mooy day représenté ak weddi gu mat sëkk suñu borom tabaaraka wa taala. dégg nga adduna bi ñi ko weddi ñoo ëpp foofu ñu ko gëm mi ngi noonu. waaw beneen bi topp mooy faa gi ci boppam, dégg nga faa gi nag mooy féttërlu. waaw li fi yàlla teg luwaa yi mu fi teg dégg nga ñu teg ko fële féttërlu dem jaar suñu yooni bopp moom mi ngi noonu. su fekkee daal gi nag mooy dégg nga du mooy daal dëddu nag dëddu ak du mooyu li fi yàlla tracé, te yàlla waxoon ne li ma fi tracé teg ko fi képp koo xamante ne kii du mooy nga ko fii suuf di nga fi dund gu correct moom, ci ay virus yu ñëw ak ci ay nangam ak nangam ay feebar bi kenn xamul dund gu correct moom mi ngi noonu. gis nga su fekkee 19 bi la 19 benn baat 19 benn yoon dong la ñëw ci alquran 19 fa la ca suratul muddathir, te 19 fa mu ñëw baaxul ndax ba muy wax ci safara la dégg nga alayha 19 wa maa ja'alnaa ashaaban naar. gis nga kon 19 sax fa mu ñëw ci alquran baaxul ndax dégg nga mooy chiffre malaaka yi nga xam ne ñooy garder sawara mi ngi noonu. kon covid bi ñun ñoo ko sabab lu mi ngi noonu. kon nag yàlla ci yàlla aar ñëpp rek tabaarkalla mi ngi noonu. ginnaaw ci loolu dellu si nañu kon ci beneen jotaay yi nga xamante ne mooy jotaay alquran karim. mu mel ni suñu borom tabaaraka wa taala dimbali woon nañu nag ñu jotoon caa am lu tolloo fukki jotaay dégg nga ak ñeent ba tey war a nekk suñu fukkeelu jotaay juróom mi ngi noonu. kon jotaay bi weesu gisoon nañu nag dégg nga li tax suñu borom tabaaraka wa taala tànn baatu ad diin ci boppam dégg nga te tànnul beneen baat ci baat yi nga xamante ne day représenté àllaaxira. lu tax waxul maaliki yawmil aaxira wala maaliki yawmil qiyaama wala maaliki yawmil jaza maaliki yawmil xisaab. gis nga yooyu yëpp mu tànn benn baat boo xamante ne bi rek danaan ko fa tegg mu ëmb ay maana yu bare mi ngi noonu, ngir ki nga xamante ne kii mooy kiy jàng suratul fatiha mu cay bàyyi xel bu baax a baax mi ngi noonu. ñoo xam ne ad diin foofu dafa bokk ci li muy firi maana yi nga xamante ne daf ko ëmb mooy li ñu tuddee al jaza. kon nga boo jàng suratul fatiha nga bàyyi xel ne bu ma jógee fi kat dinaa dem liggéey, ndax bis la boo xamante ne bi bisu fay la te yàlla dong mooy ki ko moom. nga alxisaab nga bàyyi xel ne itam ëllëg yawmal qiyaama lépp loo def fii ci àdduna yàlla dina la ko régler foofu mi ngi noonu. at taa nga bàyyi xel ne ëllëg yawmal qiyaama foofu amul féttarlu comme fii ni nga amee choix bu la neexee def bu la neexee bañ, déedéet fële moom yàlla kese la ñu topp mi ngi noonu. alqaar nga bàyyi xel ne maanaam nga am yaakaar ni am na koo xamante ne foofa dégg nga mën naa dox sama digganteeg yàlla dégg nga mi ngi noonu. ñu ne déedéet bi ëllëg yawmal qiyaama yàlla kese moom moo fay am dogal, yàlla kese mooy ki xamante ne moo fay def lu ko neex, ndax bis boobu moom mooy not ñëpp limanil mulkul yawm lillahi alwahidil qahhar mi ngi noonu. kon gis nga maani yëpp booy julli ngay jàng suratul Faatiha di ko teewlu, wallahi summa wallah boo génnee ci julli googu na ngay jëflanteeg jaam ñi di nga ko bàyyi xel, na ngay jëflanteeg sa bopp di nga ko bàyyi xel, na ngay jëflanteeg sa borom itam di nga ko bàyyi xel, ndax adduna bi daa jeex ba noppi mi ngi noonu. su ko defee kon gisoon nañu loolu, kon daanaka ci tënk rek ñu tënkale lu ndaw ci
entre maliki ak malik ndax ñen ñi jang wars man nañ wa maliki nak kon ñun maliki lañu jang yeen seen téré yi maliki ngeen di jang wa mi ngi ko riwayat hafs ñom maliki lañu jang comme ni ko al imam deng ash-Shatibi waxon wa maliki yawmiddin rawihi nasr mi ngi non imam Kisaa'i ak imam Aasim ñoo jang maliki mi ngi non ñeneen ñi dess ñom maliki lañu jang mi ngi non kon maliki moy buru bisu fay baak yu demee ni ko non bur baak bur la firi malik nak kon xam nañ ni ki mom ak buur ñaar yu wuute na waaye teewul nag suñu borom nag mooy maalikal mulk moom maalikal mulk ak nguur itam moom ci boppam mooy xam te moom moom mais nag baatu maalik bi nag mooy gën a dëppoog rabbil alamin foofu te itam nag ëllëg yawmal qiyaama li ñu gën a soxla mooy sifat maalik ndax maalik mooy ki nga xamante ne kii dégg nga dafa moom moom nit ñi mooy tolloo ko rabb te kii moom nit ñi nag kooku dañ koy ñu nekk ci suufam mu moom leen ñooñu abid lañ leen tudd ay jaam lañ leen tudd te ay jaam nag boo leen yoree dégg nga yaa leen di solal yàlla da nga leen di yërëm yaa leen di gën a comprendre parce que instant yaa ngi ak ñoom kon ëllëg yamal xam bu ñu demee ba taxaw xam kenn solul yëre ñëpp jóg kenn ku ne loo mës a wat mu dellu si wee woo mës a dagg mu dellu si soloo dara kenn solul dara ñëpp taxaw dégg nga kon su boobaa la ñuy gën a soxla Malik la ñuy gën a soxla ndax dégg nga Malik su boobaa mooy ki xamante ne kii moo ñuy yërëm li ñu soxla foofu mooy ku ñu yërëm Malik mooy kan mooy xam moo ñuy jëndal ay yëre kon ki ñu gën a soxla foofu mooy ki ñuy solal ay yëre suturaal waaw mi ngi noonu mooy ki nga xamante ne moo ñu comprendre xam li na ci ñun bi ngi noonu waaye Malik nag ci boppam mën na bañ a comprendre li na ci nit ñi ci misaal quoi mën na bañ a xam ne par exemple tey ci président de la république comprendre nit ñi xamul dese naa xam nit ñi waaw te su fekkee Malik la kooku moo ëpp sañ-sañ Malik ci nit ñi tax Malik mënta xëy jaay dëkk bi yëpp déedéet boo ko def gis gars yi def manifester wala adduna bi dal si kaw waaw mu ngoog waaye Malik nag da ngay def lu la neex ci li nga xamante ne yaa ko moom bu la neexee jaay bu la neexee nangam mi ngi noonu moo tax Malik ñi ne ci suufam raaya lañ leen tudde Malik nag ñi ne ci suufam dégg nga abid lañ leen tudde mi ngi noonu kon loolu dafa bokk ci différence yi xam moo wutale Malik ak Malik waaye nag teewul Malik benn nit moo koy nekk Malik nag ñu bari dañ koy nekk waaw mi ngi noonu kon loolu mooy li nga xam te moo wutal Malik ak Malik waaye nag Malik moom la ñu gën a yaakaar ëllëg yawmal qiyaama ci suñu borom tabaaraka wa taala mi nga xamante ne moom lañu yaakaar ëllëg mu suturaal ñu yërëm ñu ndax moom mooy ki xamante ne ki moom moo ñu comprendre kon loolu mooy différence bi entre diggante Malik buur ak Malik ndax am na ci li nga xamante ne ki moom mën na ko def dégg nga te Malik du ko def waaye nag teewul suñu borom nag ñaari melokaan yëpp daa daje ci moom faf nag affaire ba gën a neexati nag kon yow mi am borom bu ni mel yow bul tiit jox ko sa lépp rek mi ngi noonu kon ñu teg foofu suñu baaraam ba beneen jotaay wa sallallahu wa sallam ala nabina Muhammad wa sallam ila liqa'in akhar insha Allah wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh